asalaamaaleykum dal leen jàmm ci seen nouvelle vidéo bu fekkee da ngaa yor sa téléphone da ci installé ay application ak son vidéo nga toog ba mu yàgg appareil bi di la bindal espace insuffisant te mu leer na la yow liñ ci def mënu ko feesal li ngay def mooy bu fekkee Android nga yor da ngay ñëw fii ñu bind gestion de l' appareil wala stockage interne bi boo ci duggee léegi boo duggee si biir léegi gis nga su fii nii am naa fi 2 giga moo des sama internet bi léegi boo duggee ci bi da nga ñëw ci dossier Android bi soo duggee ci dossier Android bi nga ñëw fii ñu bind data bii ci kaw léegi boo duggee nga supprimer dossier yi nekk fii yëpp wala nga bàyyi ko mu supprimer ndax bii nii lépp lu nekk ci portable daf koy récupérer waat denc ko ci dossier bi moo tax appareil bi di gaaw a fees nga bàyyi ko mu supprimer ba mu àgg. léegi supprimer na ko ba mu jeex léegi ñu génn ñu xoolaat suñu espace gis nga am naa fi 1 giga yoo xamante ne waaj da ko kii woon jaajëf.